aousubillahi min asheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barkab sëriñ Tuubaa wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mugniyan an law mi wa bi tawalif an al xuluba man yaltamisuna leen ma fi kulli zaman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri TV ba tey ñu ngi ci bis bu am solo bii nga xamee ni mooy bisu sëriñ Elimane Touré bi muy def fii ci Madiyana te di ko amal buñ ñëwee suba la màggalu sëriñ Abdou Lahad muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sulet bi nu 2016 ñu fekk fi nag sëriñ Mountakha Gueye muy kenn ci magi jànkati xasida yi Baye Mountakha ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am ci bisub sëriñ Elimane Touré bu rëy bii ak ban soññee ngay def ci bis yu mel nii muy bisu xasida yi. waaw kay moo ngi leen di delloo nuyoo rek di santaat yàlla ci fekke gi ni ko fekke ak teew gi ni ko teewe moom la leen daan wax dang leen nañu fonk bis yu mel nii ndax bis yi ci la Serigne Touba am 100% lépp di Serigne Touba am na bis yu xumba lool rëy lool coow li bare lool te boo xamee Serigne bi xam yoon wi Serigne bi dafa am sax 5% kon loolu man lay yëg ci bis yi loolu laa ci xam moom laa ciy wax itam ngeen ko fonk ngeen ko bàyyi xel te di ko bareel te di ko teewe ngir li fay juddoo lépp di Serigne bi kese loolu moom léegi naa ko ci bis yu mel nii yu bari rawatina ak bii sëñ Elimane moom day wëllëre di xarit di mbokkum taalibe te it bëgguñu lool te it bokk ci nga xam ne wax dëgg yàlla ku xam njàng da nga rafetlu njàngam ndax njàng li ci ëpp solo mooy wér gi baat bu neex xëy na baax na lool waaye wér amee nag baat bu neex dolli ko ca loolu moom tawfiq sëriñ bi lay doon loolu daal mooy yëg-yëg bi loolu rek luñ ci mën a wax tabarkalla luñ ci wax bari na waaye loolu rek doy na moom daal bis yi daal man la mu yéeg sëriñ bi man ndax ba ko xoolee saa yir seeg baatam lépp sëriñ bi la daal yi àdduna néew fi amul fi ay bis yu rëy yi ngay dégg yëpp boo fa demee daa fekk loo xam ne lu wër ni lii bëral sëriñ bi la du demee noonu ndax jël jànkati alxuraan yi wooteel lislaam wala nga wooteel sëriñ Tuubaa jël jànkati alxuraan yi jànkati xasida yi wéy leen ca gannaaw jël ñi ci àdduna yoo xam ne jëmuñu fenn la gën a fa gën a nooy ñoo fay toog fa gën a sedd ñoo fay toog la gën a neex ñoo koy lekk ñoo koy naan loolu du lislaam du sëriñ Tuubaa bis yi nag amul loolu ñëpp fi bokk doon taalibe bi sëriñ Tuubaa ñëpp bokk jotaay bi day àdduna néew fi dara gis ta néew fi dari progrès de fi lépp sëriñ bi la moo tax man ne bis yi day 100% sëriñ Tuubaa di dul yii nag 5% ak 10% ci am gis sëriñ Tuubaa moo tax man a fonk bis yi loolu it laa yëg ci bis yi moom laay sañ ci bis yi moo tax ma fonk bis yi di teew ci bis yi loolu rek la waaw jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi santaat yàlla bu baax di ñaan ko mu defal na tawfiq bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke sëñ Tuubaa aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk taalibe yi comme ni ma leen ko waxoon rek ba tey ñu ngi wéy ci bis bu am solo bi nga xam ni mooy bisu xasida bi nga xam ne sëñ Elimane Touré mi ngi koy amal fii ci Madiyana xam ngeen nag jëmm ju sell ji ngeen jàkkaarloo mooy sëriñ Mara Seck xasida moom sëriñ Cheikhouna am sëñ Abdou Lahad moom nag ngir xamale ko ak bokk taalibe yi sëñ Mara am mii sëñ Elimane Touré mi def bisu xasida bi tey bokk na ñi nga xam ne daan na ànd ak ñoom ci njàng mi tey nag yàlla dogal moo am mbégte ak fierté bu rëy ci ñëw teew si ci bis bu am solo bi nga xam ne sëñ Elimane da koy def te di ko defal sëñ Touba di ko def ci xasida yi sëñ Mara ban yëg-yëg nga am ci bis bu rëy bi nga xam ne sëñ Elimane Touré da koy defal sëñ Touba muy bisu xasida. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wa bi kitaabati rabbi kula motaalin li wacci rabbi jërëjëf sëriñ bi ñu ngi siyaare wax te am mbégte ci jataay bi te sawar ci li mu laaj ndax sëñ Elimane ban dalee ànd ak léegi war naa mat ñaar fukki at yëg-yëg bi ñu ci amit nag mooy sëñ Tuubaa moom boo koy jox ko sa lépp rek bul dese sa dara boo ko joxe sa lépp dana la tëye sa lépp te bu la ko tëyee ñëpp danañ xam ne ki la tëyal sa lii moom rek a war a mën a tëyal nit bis sëñ Elimane bi ku ko ne jàkk xam ne kii bi mu joxee sëñ Tuubaa ak ndawam sëñ bi tëyal na ko ak ndawam am naa ci yëg-yëg boo xam ne bépp bis boo xam ne maa ngi fay def di fa sàkku sëñ Tuubaa yëg-yëg ba ma fay am naa ko ci bis bii néewaana ma dem ci bisit toog fa fukki waxtu ci suba ba timis te yéegi ko ma waaye bépp barab boo xam ne maa ngi fay dem di fa yëg sëñ Tuubaa mën naa faa dëkk kon li fii bis bi di dox maa ngi fi ànd ak yéen ba kër bis bi jeex maa ngi bëgg ci yéen tey bëgg ci jataay bi te di ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa may waral jataay bi ku fi toog ku fi teew ku ne yàlla nga dajeeg mbégum sëñ Tuubaa sëñ bi yor la sag dund yor la sag dee bu alaaxira fa ñëpp tëlee sëñ bi mënal na fa
fi saahir aw fi baatin barke xasida yi ak borom xasida yi jërëjëf. kon de mel na ni ma dégg sa wax kon mel na ne sëñ Elimane li yàgg na koo sàkku. kon bi mu ci nekkee di awoot yàggal na cee sonn. waaw bi muy ànd ak man ci xasida yi di ma aw ba néewaane ma dem ci jataay ku ma jox loxo moom la ma njëkk laaj ngir pësee fam ci njàng mi kon lii mu ci amit bettu ma ndax foo mos a dégg sama kàddu rek ba daanoo da nga dégg kàddoom bañ ci woon daraat nag maanaam pësee fa moom ci njàng mi ko comme daan àndal ci kuréel bi da nga ko ci daan roy waaye roy ci kenn waaw bu xësee toog ci njàng mi ba tekk ndigli moom boo ko tekkee te njàng mi daa jeex loolu it moo ko may lii ndax lu waay bëgg a doon ab sëriñam da nga doon ab dongaam bu nag doon ko nu nga woon doon donga ci xasida yi nag moo ko may lii tey te lii ab am nuyoo la rek la ca des ñëwagut incha allah. xanaa loolu di nga am soññee booy def ci ndaw ñi nga xam dañuy door a jóg te bëgg am lu mel nii. waaw nit waaw li may soññee mooy soññee bi sax mag ñi ci la ndax man mii ci ndaw ñi laa bokk waaw li may soññi sa bopp di ko soññi ku ma sëpp xasida mooy sëñ Tuubaa xasidaam yi ba mu koy bind kenn ku ne ci noonu defal na la ci lu la jomb nga xam ne am nga ci loo xam ne boo xoolee da nga xam ne dondi woo ko ci ndey dondi woo ko ci baay dondi woo ko ci ndijaay ci baaxu sëñ Tuubaa nga ko amee kon la nga koy mën a delloo sëñ mooy nga xam ne lii liggéey yu mag la nga tëye ko mboolem lu sëñ bi xeeb wala lu ñuy xeebe l'islam buñ la ci gis li sëñ bi wax ne xasida yi mooy seexul murabbi ku la gis na xool ci yow bët boo xam ne bu la gisee du bëgg a tàqali koog yow ngir ab ci diine ak ci jullit ak ci taalibe bi loolu daal laay soññee mag ak ndaw ñi nga xam dugg nañ ci xasida yi buñ ko fab rek jàppe ko adduna nan xam ne adduna ak alaaxira moom la xasida yi boole buñ ko fabee lépp jox ko rek nan taylu suñu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf kon mbokk yi noonu ngeen ko dégg rek dégg ngeen ko noonu njàngum kuréel met noonu lay fas yéene wéyee incha allahu taala nañ ko tàmbale woon ca suba nga xam ne bu rajaskat yéegee ni ko nooneet jànkate yëpp yu ci bare bare gis nañ leen fi ngir bis bu am solo bi nga xam ne moom lañ defal sëñ Touba kon incha allahu taala dañuy jàll ba tey suñu kàddu ci reportage yi ci ñi nga xam ne dañ fay ñëw te wëlëranteeg sëñ Elimane te bis bi tax leen a ñëw ngir jëmbi sëñ Touba. kii moom mel na ne duñ ko présenté kenn ndax ñi ëpp ci mbooloo mi xam nañ ko ñi koy dégg te xamuñu ko kii mooy Serigne Khadim Gueye xasida muy koo xam ne wax dëgg yàlla saa su ne dama koy wax ndaw yu bare tey yu yëngu ci xasida dañ ko war a sant ngir taxawaayam bu rafet bi nga xam ne am na ko ci xasida bis yi nga xam ne sëñ Elimane mi ngi koy def moom mi bokk na ci ndaw ñi nga xam ne ñoo ko jëkk a taxawal fii ci Touba mooy bu ñu ñëwee suba la màggal Daaru Xudoos muy bis bu am solo tey nag ñu fekk ko fii nag ci bisu sëñ Elimane Touré muy fierté bu rëy ci moom sëñ Khadim ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xamante ne jànkati xasida yi dañ koy defal sëñ Touba te tey jii nag sëñ Elimane Touré aaye ko fii ci Madiana di ko defal sëñ Touba muy bisu xasida. waaw bisimilah rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaare itam ñoo ngi leen di jégalu ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Seydil Muxtaar sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko yàlla na yàggale yéenam ci sëñ Touba bis bii nag wala bis yi di am dafa am solo lool am gi solo mooy ab yëngu daa mënta ñàkk te ndaw lu ne dana yëngu waaye ndokk bi nga xamee ne yëngu yëpp ci sëñ bi lay jëm ñu delloowaat ko ci liggéeyam bu am solo bi muy xaside yi sëñ Elimane mi moo koy xam def na ab diir maa ngi ko xamee ci sëñ Mara Seck bu bokkoon ci ndaw yi ànd ak moom di ko jàppale ci xasaayid yi ba mu gënee nekk ndaw ba tey ak ay bëgg-bëggam rek mooy yëngu bi mooy xaside yi yitteem yëpp ci la ko def pas-pasam lépp ci la ko def ak taxawaayam kon bu amalee bisub xasida boo xam ne ca suba la tàmbali woon ba tey war naa mën a nekk ndax ci bëggam rek la nekk yëg-yëg nag yiñ ci am mooy bis bi maanaam jëmmi bis bi ak dëkk bii ñu koy defee xam ne dëkk moom leneen lu dul lii rek amu fi njariñ waaw bis yu mel ni rek a fi war a am mu dëppale koog nag bisub ku tedd kii nga xam ne moom la ñu jub tey muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ku xam Sëriñ Abdou Lahad xam li mu def ci ndaw ñi xam taxawaay bi nga xam ni am na ko ci Touba am ko ci gone yi Touba ni mu leen soppee ni mu leen def tey jii bu dëppaloog lii bisu pas-pas la bis bu am njariñ la ci nun ñi nga xam ne ñëpp noo fi teew ak même ñi fi teewul kon nag yëg-yëg biñ ci am rek mooy di ko ci ñaanal yàlla te di ko ànd ak moom mu yàgg koo taxawee ndax lii lu exemple bu rëy la waaw wane lu mel nii lu am solo la ndax ñeneen a ngi toll ni moom tolloog moom ay at mën naa am sax ñu ëpp ko wërsëg ëpp ko ay moyens ëpp ko lépp tey sonn ci loo xam ne jëru ko kon nag lii nga xam ne moom donte
man-manam àggu fa sax waaye pas-pasam ak yéenam ak ku bëggam yeggalee na ko fii ku yabu ñaanal ko yàlla mu gën koo doole kàttan doole ko ak man ba mu defee ko ni mu ko bëgg di jaay seexal billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimi wa ummati wa sallama taslima mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ni niñ leen ko xawoon ñu ngi fii ci Madiyana Touba ci bis bu am solo bi nga xam ne ci suba ba tey moom lañ doon amal muy bisu xasida ba nga xam ne Serigne Elimane Touré moo ko doon amal muy bisu xasaayit boo xam ne niñ ko waxee mboolem jànkati xasida yëpp daje nañ fi ci suba ba tey waaye gis ngeen ko duruskat yëpp daje woon nañ fi di ko nga xam ni niñ ko doon defee ci njàngom rajas di ko def ci njàngom kuréel di ko def ci ay waxtaane Sëñ Tuubaa di ko def ci waxtaane xasida yi noonu lañ ko xëyee ba ñu xëyee ba tey waaye gis nga ko mu doxe ba yàlla dogal lépp mat gis nga ko sëñ Baara Jaana teew ñaanal mbooloo mi gis nga ko waxtaan yu am solo yooyu nga xam ne teew na fi nga xam ne loolu lépp nag buñ ko dajalee mooy liggéeyu Serigne Touba te xam ngeen ni kon ñun ñëpp suñu xel war naa gën a dal bu baax a baax ci lu am solo lii nga xam ne moom la ñuy def ndax tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu nekk nag ci cëppaandaw ji fas yéene jàkkaarloog sëñ Elimane Touré mi nga xam ne yàlla dogal na bis bii moom moo ko taxawal sëñ Elimane ñu bëgg nga indi say kaddu yi nga xamante ne moom ngay jooxe ci mbokki taalibe yi nga xam ne ginnaaw boo woote bu am solo ñoom ñëpp ñu wuy si kaddu yi sant yi ak kaddu yi ngërëm yi nga xam ne ñoom ngay joxal ci ñoom. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa noo ngi jégalu baax di siyaarawaat ñëpp di balu ak ñëpp tey balu ak ñëpp di ñaan ci daraje Serigne Touba di ñaan ci barkeb Serigne Touba képp ku teew ci bis bi Serigne Touba faj say aajo biir ak biti di sant ñëpp di gërëm ñëpp sunu xol sedd na guy nag ci mbokki taalibe yi fi teew yëpp ku ne xam ne ne bis bi amee nañ ci lu kawe sunu njort tey mboolem mbokki taalibe yi rek ñoo ko waral kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ngërëmu Sëriñ Tuubaa yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ñoo ngi sant góor di sant jigéen di sant sunu sëriñ sëñ Mouhamadou Lamine Bara Diané ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp yàlla na Sëriñ Tuubaa doole dimbali wax dëgg yàlla jànkati xasida yëpp teew nañ fi ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal sëñ Amsatu moom sëñ Soxaay bu yàlla doole ko ay tawfeex wax dëgg yàlla ku ne xam ne bis bi tawfeexe na ku fi teew itam yëg nga fi Sëñ Tuubaa sunu borom mi dogal nag jaam ñi nga xam ne ñi ñëpp teew nañ fi noo ngi leen ñaan ndimbalul Serigne Touba ak yërmandeem ci barkeb Serigne Touba aaju ju faj biir ak biti sant waa télé bi yëpp ba wuñu góor ba wuñu jigéen ba wuñu mag ba ñu ndaw mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu daal noo ngi sant ñëpp ci barkeb Serigne Touba njiit li di Serigne Njagam mi nga xam ne moo fi yàmbal Serigne Koso Sëy di sunu walëre di nit ku baax te ànd ak ñun ci liggéey bi lépp ak sëñ cameraman mi nga xam ne moom itam boo ca suba ba léegi mi ñaanal ngërëmul sëñ Tuubaa sax daak barkeb jaali batu waaw kon comme mbokk yi dégg ngeen ni ngeen ko dégg sëñ Elimane nee na mi ngi sant mboolem mbokk yi nga xamante ni yëpp dafa bokk ak ñoom ci wàllu deret ak bokki dëkkandoom yi nga xam ne bokki daayira yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw jàpp ci bis bi ba mu jàkk waaye ak mbokk yi nga xamante ne dañ koo sopp ngir jëmmi Serigne Touba xasida yi waaye nag nee na mi ngi beral sant mboolem jàngati xasida yi moo xam kuy jàng rajas la moo xam kuy durus la moo xam kuy yëkkati ak jàngi kuréel yi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di sant nee na mi ngi sant mbokk yi nga xamante ne yàlla dogal nu teewunu waaye ñoom ñëpp seen alal ak seen yéene teewal nañ ko ci bis bi kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal na tawfeex leelu nga xam ne Serigne Touba digal na ko képp ku liggéeyal yàlla na nu fekk ci liggéey bi nga xam ne moom lañ def mooy waqdi hawaaji la sina daamu fi xidmatin wahab lahum maaraamu wa bi kalaami asudul xawmi al muminina muxnian an law mi wa bi tawaalif an al xuluub man yaltamisuna ilma fi kulli zaman barkeb Sëñ Tuubaa